mooy sant yàlla gi nga xamante ne ni daama ngi ci imaama ngi ci délégué ngi ci ndeysaan bëgg bàyyi ngi ci ndax sant gi yàlla sant boppam moo jiitu sant gi nga xam ne jaam bi sant na ko boroomam ak sant gi nga xam ne jaam bi sant na ko moroomu jaamam ak sant gi nga xamante ne yàlla sant na ko jaam sant yooyu yëpp laa dajal di leen ko jébbal ngir di ko jébbal borom bi ngir li ñu soxla ci moom ñun ñëpp ndax yàlla moo ne woon ñaan gii may wax yàlla am naa yaakaar mu nangu ndax képp ku def lu dul ñaanal leen wàcc na yoon gannaaw sant googu yàlla moo wax ne in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum kon loolu moo ko wax kon yàlla na dëgëral seeni ndëgg dina leen dimbale dina dëgëral seeni ndëgg ndax bu yàlla bu la naree liggéeyloo fay la kooku du n'importe quel da koy tànn day tànn ku muy sëf chargé pour nga liggéey mu fay la waaye fa nga war a liggéey mu fay la it day tànn koo kayit de yàlla def na mu dal ci man alhamdulilah damay gëm ne am na fu ma yàlla teg yéen it am na fu leen yàlla teg muy imam am na fu ko yàlla teg te loola doxal ngeen ko alhamdulilahi rabbil alamin ndax foos bu ñu liggéey ba mu des kuule xaalis jeex nga taxaw taamaa la ñëw loola yàlla namoon te loola nangu naa ko yéen it ngeen ñëw fekk si ma ci ndax suñu borom moo doon wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu wallaay ndeysaan ah kon loolu yéen a ngi ciy dox kon faw yàlla jël leen tànn leen ngeen di ñi gën ci biir xeet wi ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi lu tax taamuruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari lu ngeen gis jàpp ca imaam wax na ko man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi su ko munul amul doole comme man bi lisaanihi def na ko ba mu ko defee bi lisaanihi yéen ñi ko mën a dindi seen loxo dindi ngeen ko seen loxo kon loolu dañuy boole ñun ñëpp yàlla dëgëral seen tànk te dimbale leen kaw ba suuf nag parce que lii wone ne mbir mi dafa mucc ayib mooy fi mu saxe gëm yàlla imam gëm yàlla doxal mission dégg nga ña ko dégg itam yàlla def ci ñoom nopp dégg ak nangu sami'na wa ata'na ñu ñëw doxal li nga xam ne loolu la yàlla bëgg te imam woote ko ndax imam kat moo fi nekkal yàlla ba muy bind maamam dafa ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa kon mot na xalifa te yéen ñii nga xam ne topp ngeen ci gannaawam déggal ko nag kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari kon li may wax rek mooy julli ci yonent bi ndax yàlla nangul ñu lii ñuy ñaan di wax allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa rasulika muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ci julli googu may ñaan allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban mubarakan wasi'a wa tulal umr ma amalin mutaqabbal bi ridaika ya allah ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya zal jalali wal kiram innaka ala kulli shay'in qadir yal na yàlla mottali lii ñu defaat fii day gën a firndeel rek Sénégal Peinture ànd yeesal kër gi ñu ngi dox ay jéego yu am solo di ko def di ci dimbali ay doomu aadama te yàlla tax loolu moo ko yóbbuwoon faneen mu def fa lu mel nii tey jii loolu moo ko indi fii mu def fa lu mel nii ma kumba ñu lay ñaanal yal na yàlla dëgëral sa taxawaay yal na yàlla fekk sa fan loo def ren bu déwénee yàlla na nga mën lu ko ëpp ndax dimbali doomu aadama te yàlla tax yàlla moo lay fayal boppam kon ma kumba xam naa bëggu ci sax jël kàddu waaye nag ñu jël ci kàddu bu ko defee nga wax ci ñaari baat rek loolu dina neex lool ilimaan dina neex lool ñuy ànd ak moom ak borom kër gi aussi macha allah. mais sax imaam sax est-ce que duñ ko boole sax ci kër gi parce que léegi rek maa ngi am lu ma ko doon wax nii léegi kon nga xam ne comme yitteem yëpp ci defar la parce que dama ne ko dafa am benn ndaw soo xam ne Mbuur la nekk moom tamit poson bi nii la mel
waaye daf ma woo envoyé ma mais ay zinc la ci def ay zinc ba imam li mu njëkk a wax mooy jox ma numéro téléphone ma ne ko imam su ma paree ma ne ko su ma paree dinaa jël numéro téléphone pour jox la ko kon nga xam ne kon imam moom mi ngi si yeesal kër gi parce que gis na ne lii lu dangereux moom mi ngi daw pour wax femme bi na nga fagoo kon mën nañ ne parce que loolu mu def noonu rek gën nañoo dooleel gën nañoo am tamit lu ñu wax kon nag man maa ngi nuyu nag sama partenaire yi nga xam ne tey ñëpp mooy ñu mel ni waa Yeesal Kër gi bu mu tuddee benn tur la waa Yeesal Kër gi su ma ko waxee parce que staff bi yëpp la ñoom ñoo ma dooleel ndax ñun ñëpp benn lañ ndax ku ci nekk da ngaa génnee sa xaalis def ci ku ci nekk da nga génnee sa xaalis def ci te buñ ñu ko waxee tamit fañ ñu lii bi ma ko jëlee parce que lu ma doon wax rek parce que la moo tax ñuy woo journalistes yi ñu ñëw pour ba amee benn aaju boo xam ne benn affaire boo xam ne am na ci kër gi loolu suñ ko publier am na ñoo xam ne ñoom ay autorité lañ mu mën a wax parce que ñëpp ay autorité lañ am na ñoo xam ne tamit bëgg nañ def mais xamuñ seen xaalis fan lañ ko war a def ak kan lañ ko war a jox man bi ma ko waxee am na koo xam ne am na lu ma jot a dee ci biir kër gi maa ngi koy wax suñ bi léegi nii am na lu ma jot a dee pour ci kër gi ci benn message boo xam ne kon yàlla yeggali loolu ñun nag amaguñu doole pour defar kër gi waaye am nañu wax pour mën ko jottali ñi nga xam ne ñu mel ni comme ñoom Samba nga xam ne suñ ko waxee rek aajo yi dina mën a faj kon nag ñi nga xam ne tey jii nii am nañ message bi ma jot a wax nii incha allah bés bu yegsee rek dinañ ñëw ba si imam ndax xam naa imam moom man moom nee naa imam moom suñu bunt la léegi suñu amee benn affaire bu ñu war a def mu leer na affaire bi diis na dinaa ko téléphoné moo tax sànq nee naa ko imam man dinaa ñëw sa kër ñëw ndogu si waaw loolu daal maa ngi ñaanal ñëpp maa ngi ñaanal waa Yeesal Kër gi di wax ne nag ngeen ñaanal waa Médina Peinture ndax Médina Peinture moo jur Maison Peinture moo jur Yeesal Kër kon nag am na ay ndaw yoo xam ne ay xale yoo xam ne lu tolloon presque 90 personnes yoo xam ne ñi ngi si Yeesal ci Médina Peinture ak ñi nga xam ne tamit ay ndaw yoo xam ne ñi ngi si Maison Peinture ak ñi nga xam ne ñi ngi si kon tey boo ko xaymaa tamit kon ëpp na ñaar ëpp na 100 personnes kon nag ñooñu ñëpp nañ leen ñaanal parce que ñooñu ay ndaw lañ ay ndaw yoo xam ne tey ñu am Pastef lañ nga xam ne tey jii nii yenn kër yi nga xam ne man maa ngi ni liggéeyu ma tey te tey woo nañu ma am na ay nit ñu ma woo ne ma kontaan nañ kon ñooñu dama leen di jaajëfal bu baax a baax parce que tey borom kër gi bu kontaanee ba wax ma ko man ñoom dama leen di jaajëfalaat parce que nit noonu la war a mel parce que tey jii mënuma dem fa di peinture bala may defar dara kon dama leen di wax maa ngi nuyu tamit journalistes yi nga xam ne tey lépp lu ñu mën a am depuis bi ñu dooree Yeesal Kër gi ba tey ñoom dañuy ñëw lu ñu am rek di ñëw di nuyu Père Madior nga xam ne moom dama koy bàyyi ak yàlla rek yàlla